asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà premier ministre bi wala ministre de la justice fële ca Congo nag la fa xew yaakaar naa ni ëmpatul kenn ndax vidéo yi ñu ngi koy gis ci plateforme yëpp rawatina TikTok bi voilà gis nañ nag ay nit ñu bari kenn ku ci nekk yaa ngi cay wax rek waa xam nga Sénégal moom daanaka information yi rek la ñuy xaar voilà boo ko defee nag kenn ku nekk di ci wax waaye en tout cas daal polémique bi bari na ci vidéo yi voilà kenn ku nekk na nga ko gisee voilà Congo peine de mort boobu nga xam ne dañ ko appliqué ci seen réew voilà kon loolu yëpp buñ ko boolee rek da ngay xam ni àdduna bi mi ngi avancé xam nga Congo seen réew mi daa yàgg a jaxasoo ay coup d'état ay gang ak yu kenn xamul voilà te ñi koy def daanaka ay ndaw la ñuy doon wala ay xale la ñuy doon voilà ñenn ñi ne maanaam Congo dafa am lépp Congo ressources yëpp am na fa ressources yëpp la fa am bépp matière boo xalaatul rek am na Congo recherche kese la voilà léegi nag seen dirigeant yooyu noonu ñooy virus yu mag yi dirigeant yi nga xam nu mu leen neex la ñu yoree réew ma lañ wax voilà ba tax peuple foofu la ëppee moo tax boo xoolee sax yenn agression yeeg nañuy def jigéen ñaag ña ñuy rey ak daanaka yu baree bari li leen ciy dugal yëpp ak ndóol la moo tax ndóol baaxut dëkk boo xam ne lépp nga fa ba pare say doomi réew amuñu ci lu jàpp liggéeyuñ defuñu dara voilà te lépp nga fa ñi nga xam ne ñoo féetewoo pouvoir bi rek ñooy akimoo lépp loolu dafa nekk loo xam ne tamit mën na indi lu mel nii voilà en tout cas daal polémique bi bari na ci lool waa xale yi daal wax dëgg yàlla gis nañ leen daal ñu ngi leen di góorgóor di leen yóbbu voilà dañ leen di rey nag voilà ñenn ñi nag nee nañ xaw ma dañ leen wutal ay camp yoo xam ne nekkatul foofu ci Congo Kinshasa a camp yaa ngi ci àll ba foofu lañ leen bëgg a dugal ñu toog fa seen peine de mort maanaam ñu toog fa ba keroog voilà ñuy faatu lu nekk daal ñu ngi ko ciy wax waaye en tout cas daal vidéo bi moom mi ngi circulé bu baax a baax a baax a baax ci plateforme yi nekk ci internet bi adduna bi nag léegi waxoon naa ko benn buntu la rek benn porte la maanaam lu xewee ci ay réew yu gën a sori lu fa mën di xew balay 24 heures wala balay 48 heures mu xew ñëpp xam ko voilà loolu nag avancement la voilà beneen bi ci des tamit moo di Aline Sow sa premier ministre dèjà liñ naan nit bala nga yëkkati ay kàddu di ko jëmale nit da ngaa war a respecter sa bopp ba pare xalaat ba xam yow yaay kan yow yan message nga war a yëkkati ñi lay déglu fi nga nekk voilà li ngay incarné ni moom nga muy journaliste xam nga chroniqueur sax voilà loolu yëpp da nga ko war a xalaat avant tout dèjà yaa ngi manqué sa bopp respect parce que yaa ngi manqué respect sunu premier ministre bi di Ousmane Sonko xam naa ne yow du sa premier ministre waaye ñun sunu premier ministre la donc ko war a respecté wax na dëgg wala waxul dëgg bàyyi leen di dévier waxi jàmbur yi parce que Ousmane Sonko loolu leer nañ ñi lay wax moom saa su waxee kenn du fa jógee naan kii lu mu wax ku la xool ak sa bëti ragal yi dañuy xam ne yow mi yéen ñi ay complexe tubaab yi ngeen yéen a tax africain yi complexe tubaab yi seen karawaat yi ak seen simis yi voilà kalaasu Aline Sow mi man du ma def journaliste la xamul lu mu doon waaye koo xam ne respecté woo sa bopp rek voilà kenn du la respecté voilà parce que penc bi moom ñoo ko bokk lépp lu fi waaye wax rek buñ ko càmbaree ba xool ko ba gës ko lañ cee war a indi suñu analyse danañ ko def sa classe gii nag dañoo mos a bari Afrique wax ma Sénégal dong de Afrique da ngeen a ragal tubaab yi complexe tubaab yi ba pare nekk ay yambar moo tax tubaab yi di jaar ci seen kaw voilà loolu moo tax seen façon yi Afrique mosul dem yow booy défendre sax doo défendre ki nga bokkal couleur ki nga bokkal po voilà mais yaa ngi ragal yambare sa bëti ragal yi ku la gis xam ne nga ndam ragal nga ba pare nag di dévier waxi jàmbur parce que nii ngeen mel seen costume yeeg seen karawaat yi kenn xamul ay façon nit yan ngeen doon
voilà mais ñun gëmuñu leen ndax bu doon yéen doo nga yaakaar naa ne Sénégal du avancer du dem fenn ndax seen bopp doo nga leen ñor ñii toog di leen seetaan rek di jël si ab temps ci yéen di yàq seen connexion rek ñooñu laa yërëm dëgg fa yàlla voilà ñooñu laa yërëm moo tax bàyyi leen xel seen bopp bu baax a baax te xam li ngeen incarné jàpp ne mu ngi ci yéen nekkul ci yéen lijjantiwuñ leen dégluwuñ leen voilà li nga wax Ousmane Sonko donc moo tax ñu génn ñu nit voilà di défendre sunu waajooju nga xam ne macha allah kenn du moom complexe wut benn tubaab li mu war a wax da koy wax du ay yambar moom du yambar ponkalum maa ngiree la